di leen gërëm tam di leen sant ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def liggéey bu rafet macha allah taskatu xibaar yëpp bin ma choisir ma nekk candidat ñu ne ma yaay nekk candidat Benno Bokk Yaakaar waa Benno yëpp booloo nekk benn amuñu beneen liste parallèle amuñu dara ñëpp ñoo booloo ne Amadou Hott yow leen bëgg nga nekk suñu candidat ñoom ñoo waxtaan seen biir kenn forcé wu leen man nangul leen ko ndax bëgg yëmbal ndax gëm yëmbal ndax xam jafe-jafe yi nga xam ne am na fii ci yëmbal mënuñu rek am maire boo xam ne day doxalinu classique mooy nga am budget bi rek jël fonctionnement presque 90% nga def ko ci fonctionnement 10% rek nekk ci investissement doo wuti ay partenariat ci biir réew mi wala ci bitim réew doo lëkkaloo tam ak nguur gi ndax say projet yi nga xam ne xaalis bu bëri moo ko war a def li mel ni inondation yi pour mu jóge fi yu mel ni ndox mu tilim mi nga xam ne da nga koy tuur ci mbedd yi loolu lépp pour mu jóge fi ñu defaat fi ay tali karo defaat fi ay canalisation loolu yëpp nag état moo ko mën a dimbali waa mairie donc il faut que mairie lëkkaloo ak état di waxtaan ak état diis ko ay soxlam ndaxte état jàppale ko te man loolu laa nekkoon sax di def te nekk ma maire sax mooy tay ngeen fiy gis mbedd Thierno Ndiaye ba mbedd Fass ak mbedd Gaynde ak yeneen mbedd ñu fi def 5 kilomètres loolu président de la République Macky Sall moom moo son excellence Macky Sall moo nu ko may ñoo def plaidoyer soo amee maire boo xam ne nag moom xalaatul yooyu sax mënul def yooyu sax moom ci boppam loolu sa commune du am avantage mën a am yenn investissement yi te ñun suñu plaidoyer itam yemul rek ci nguur gi ci partenaire au développement coopération internationale ci fondation yi ci adduna bi def ay jumelage tam ak yeneen mairie ci gox yu mag yi ñoo xam ne ñoo ñu ëpp alal fuuf te bëgg def jumelage ak ay communes yu mel ni suñu commune pour jàppale nu ci fànn su ne nag loolu ñun moo tax aussi ñu jóg pour defar yëmbal parce que fii lañ juddoo màggee fi yaroo fi kër gi ñu nekk di def suñu conférence de presse fii te mu nekk centre Sidi Hott ñu fiy former ay ndaw di fi joxe ay cours de rattrapage formation professionnelle di fi am bibliothèque ak salle informatique ak lépp ñu fiy daje kër gi am na ñeent fukki at ak juróom-ñeent maag moom ñoo tolloo maa ngi magee kër gi rek ñaari weer la ko magee mais kër gi jagleel nan ko waa yëmbal ba pare ma am ci tam sama appartement dëkk fii ci kaw di yeewoo fii di dem di liggéey contrairement à certains dëkkuñ fi nekk fi nag ay maire loolu bëri na fi mais man nag fii laa dëkk ci yëmbal sawar fi nag dëkk ci yëmbal di jël train bi dem di liggéey di ñëwaat di ñaax ñëpp tam jël train bi ku bëgg a liggéey dem ñëwaat loolu amul benn problème ñun nag problème yu yëmbal yi nag dafa nekk problème yu rëy yoo xam ne comme ni ma ko waxee maire classique mënu ko defar am na ñu doon ne waa Amadou Hott moom dem na ma vice président baat la woon dem na fu ne ci adduna bi mooy ministre économie genre ministre bu mag la genre entre guillemets dafay presque wàccee boppam ñëw di nekk maire yëmbal sud loolu ñu koy wax danoo xeeb waa yëmbal te man xeebuma waa yëmbal te waa yëmbal tam xeebuñu seen bopp waa yëmbal sud danoo am fulla ak fayda fii ay mag ñoo fi sanc yëmbal def fi ay ñaan kilifa diine boo gis ci Sénégal fii wala tarixa boo fi gis am na say représentant fii ci yëmbal sud am na kër macha allah fii ci yëmbal sud ak tarixa nag boo mënta jël tam donc yëmbal dañ koo ñaanal yëmbal macha allah pour man ñaan bi nangu na lan moo des mooy waa yëmbal fagaru année bii jël maire boo xam ne macha allah wane na lu mu mën fu ne ci adduna bi balaa macha allah président Macky Sall di ko wóolu andi ko fii ci Sénégal ndax mu jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom mu ngi koy def pour Sénégal jëm kanam li ma fi indi mooy jàppale njiitu réew mi suñu leader président Macky Sall jàppale ko ndax suñu réew jëm kanam ci loolu nag mën naa si jàppalaale itam yëmbal sud ndax yëmbal sud ñu defaat ko mu nekk yëmbal sud bu bees ndaxte jàngoro yi fi am dafa bari du docteur bu ndaw moo mën a faj jàngoro yi li docteur la boo xam ne faj na ay jàngoro fu ne nekk généraliste nekk spécialiste mën chirurgie mën lu ne loolu mooy tax nga faj problème mu yëmbal sud ndax jàngoro yi nag dañ ko faj ci sunu programme bi nga xam ne ñu ngi koy def ma tudd accès mooy programme bu yëmbal bu bees accès mooy nga jot ci ndax ci lu bëri waa yëmbal jotuñ si ñu indi programme boobu nag acronyme bi accès la A bi mooy assainissement C bi mooy cadre de vie nooy dundee nooy nekkee ci gox ak infrastructure beneen C bi mooy culture lépp lu jëm ci cosaan ci aada ak diine wante itam loisir ak sport mooy
neex am bànneex quand même def loisir mooy foo tuuti ndax xale itam bëgg na loisir parce que soo liggéeyee nga stressé bëgg nga am loisir itam sa gox fi nga dëkk. sport bi itam dafa am solo muy football bi muy lutte muy basket muy karaté muy judoka muy yateka ak lu mënta doon daal lépp daal mu ngi ci suñu programme bi war a nag defar ay infrastructures sportives. parce que yëmbal noo koy gisee amul benn terrain gazon fii amul terrain gazon da nga koy dégg rek amu fi zéro te loolu nag war na fi deñ ñu man nee naa ne bëggatuma benn xale di football ci mbedd ci terrain suuf ay xodd butéel di ko jam wala ay xeer di ko xoos loolu war na fi jógee incha allah te loolu dinañ ci liggéey terrain naataange defar ko terrain de foot ak gazon ak gradin terrain central bi tam liggéey ci defaraat ko mu nekk terrain de foot bu baax nga xam ne sunu ndaw yi dootuñ soxla dem ay Alassane Djigo wala dem ay terrain Malika di fa football yi ñu am seen stade fii ci Yeumbeul Sud ñun loolu dinañ ci jóg ba loolu am incha allah encadré itam lutteurs yi wutal leen ay activités génératrices de revenus nga xam ne du ñu dépendre kese ci ay combats de lutte tàllal ñëpp loxo nag ndaw Yeumbeul yëpp tàllal leen loxo ñu liggéeyandoo jigéen ñi tam gën leen a jàppale ndaxte jàppale na leen ba pare loolu mooy tax mu xuus ci entrepreneuriat ak emploi entrepreneuriat nag dañ lay former nga dem amal sa bopp sa liggéey bopp ñu financer la wala ñu former la nga am liggéey soo amul liggéey lu ci ëpp da ngay bëgg am sa liggéey bopp nekk entrepreneur ñu financer la comme ni ñu ko defee pour jigéen ñi financer nañ fii lu ëpp 250 groupements de femmes war a def nag lu ko raw fuuf incha allah su nekkee maire ndaxte soo nekkee maire mën nga dem wax ci turu askan bi wuti fu nekk ci àdduna bi ay partenariat indi ko ni ma koy defalee Sénégal wala ni ma ko doon defee BAD bi ma nekkee vice président wala ni ma ko doon defalee yenn dëkk bi ma nekkee banquier d'affaires nekk Dubaï wala nekk Angleterre wala nekk fële ci Amérique wala nekkoon sax Nigéria foofu di fa diriger benn banque loolu lépp nag xam-xam boobu xalaat boobu carnet d'adresse boobu ak ñëpp ñu nu xam te naw nu nag xam ne ñun ay liggéeykat la macha allah saa bu du fóot boppam nag mais soo demee ci internet di nga gis soo wootee fu ne fi ma jaar dan lay naan kooku yar ak teggin lañ ko xamee macha allah ak xam-xam ak liggéeykat la moom du sonn ci liggéey. donc man li ma bëgg mooy liggéeyal Yeumbeul ndax ñu soppi nekkin bi ndax lépp gën a mën a jaar yoon. santé bi tam ñun am na luñ ci nar a def lu rëy couverture maladie universelle bëgg na ñëpp am ko ci Yeumbeul majorité de la population 70 wala 75%. bëgg nañ tam am ay partenariat ak ay hôpitaux nga xam ne doomu Yeumbeul bu am benn problème boo xam ne mënoo ko fajal sa bopp leen lay laaj dafa cher ci hôpitaux yi ñu wàññil la non seulement prix bi wante tam mairie tam jàppale la ci dans le cadre de l'action sociale de la mairie comme ça nga mën a faj sa bopp wala faj sa doom wala faj sa waajur boo xam ne dafa feebar. donc loolu moo nekk ci partie santé bi ak action sociale éducation tam dafa am solo abandon ñii di bàyyi teel a bàyyi école mairie bëgg na lëkkaloo étudiants yi wala enseignants yi pour que ñuy jox ay cours de soutien cours de rattrapage comme nun koy defee fii ci centre Sidi Hott am yeneen centre fu ñu ko defee itam ndax xale yi mën a continuer seen njàng ku teel a bàyyi itam fekk vraiment tu n'as pas le choix ñu mën la defal formation professionnelle nga am métier boo xam ne di nga mënal sa bopp di daan sa doole moo tax itam naataange foofu dina fa defar tam centre de formation professionnelle boo xam ne dina former 400 ndaw at bu jot incha allah te loolu projet gouvernement bi la maa ngi doon def plaidoyer ba lépp sotti na en tant que maire nag bëgg naa lancer travaux yi maquette bi tey ci ngoon dinañ ko wane ci sunu meeting de clôture ñu gis centre boobu nan la war a mel terrain de foot nan lay mel et cetera war a am ay terrain de basket nee naa fu ma joxee 800 mètres carrés fu ma gisee 800 mètres carrés ci koñ boo xam ne vraiment amul leen fi ngeen fubalee xale ñu def fa mini foot day am mini foot am terrain 90 mètres nag mooy nekk nag terrain central naataange ak feneen sax marché itam parce que Yeumbeul marché lamba daala am ñoo ko bokk ak Yeumbeul Nord buun li fa nekk ci yàlla xam doy na donc Yeumbeul soxla na benn wala ñaari marché yoo xam ne waa Yeumbeul dinañ xam ne lii moom seen marché la fu ñuy jëlee terrain bi nag mooy site yoo xam ne c'est abandonné soo demee ci Yeumbeul da nga gis ay kër yoo xam ne dañ ko bàyyi dañ ko abandonné état bi fay na seen i borom jox la leen yeneen i kër mairie war na ko mën a jël ñu def fa assainissement def fa li fa war a def nga xam ne ndox mi su ñëwee dootul taa def fa ay marché def fa ay infrastructure yoo xam ne commune la sociale la ñëpp mën ko njëriñoo ci Yeumbeul en tant que maire du ma jaay benn terrain de Yeumbeul Sud ça c'est clair terrain suuf suñu fi gis infrastructure sociale lay doon commune lay doon wala infrastructure économique mel ni marché wala ayu demee noonu loo xam ne vraiment dina njëriñ askan bi ñun loolu moo tax vraiment ñu jóg donc maa ngi vraiment nag
regretter li nga xam ne moo fi nekkoon violence yu fi amoon ñun de suñu camp kenn du njëkk a indi violence ñun loolu mooy suñu règle loolu la doo njëkk a indi violence vraiment ñun loolu duñ ci ànd dañ bëgg ñëpp voter ci jàmm ku mën sa morom nga def li nga war a def ku mën ci urne nga koy wane mais du wane ay doole ci mbedd bi wala di sànni ay xeer et cetera loolu du benn yoon te ñun danoo ñaawlu loolu ba fu mën a yem ndaxte yëmbal tam bu bees loolu da cee ànd pas de violence plus de sécurité kaaraanga gën a yokk ñu soppi xel yi ak xalaat yi comportement yi parce que soo demee na di def ay infrastructure ngay développer sa commune ba pare nag population bi tam toujours am yenn comportement loolu moom baaxul moo tax itam dañuy def plaidoyer en tant que maire nan def plaidoyer yu mel noonu def ay caravane sax di ñaaxtu population bi jeunes yi waxtaan ak ñoom que ñëpp vraiment am yenn comportement yoo xam ne yeneen commune dañu ci naw man sama yéene ci yëmbal mooy lépp li nga xam ne lu baax la yëmbal jiitu ci excellence bëgg naa yëmbal jiitu ci suñu équipe football bëgg naa ñuy dem ba national di gagner bëgg naa sax ñu am fi équivalent d'équipe boo xam ne comme ay Jaraaf la wala ay GA wala yeneen équipe yu mag yi muy jóge fii ci yëmbal ñun ñëpp ñoo yem suñu juddoo quel que soit nag background bi nga am bi ngay juddoo yàlla ñëpp la fi nekkal donc da ngay gëm sa bopp am discipline wuti xam-xam ndaxte dem nañ fu ne ci adduna bi mais fii lañ juddoo fii ci yëmbal on est de yëmbal waa dem ba Wall Street dafa nekk ay kilifa yu mag ay banquiers yu mag te ñenn jóge ay pays développés yoo xam ne seen dëkk moo gën a avancé suñu dëkk mais loolu yàlla moo ñu ko defal donc doomu yëmbal bu ne am nga war nga mën a am lu mel noonu tam man loolu laa gëm donc na ko waa yëmbal gëm ngay jigéen ngay góor ngay mag ngay ndaw joxeel toujours le bon exemple donne le meilleur de toi-même inchallah mairie bi sera aux côtés des populations ñun on sera maire boo xam ne on est à côté de la population faciliter la vie pour la population moo tax mairie itam dañ koy moderniser dañ fay def digitalisation kuy wut carte d'identité kuy wut carte certificat de naissance wala ngay wut état civil en tout cas dañ koy digitaliser nga xam ne mën nga toog sa kër sax def sa demande mu fekk la fa wala nga imprimer sa bopp ak leneen ki leneen collecte des recettes de la mairie dañ koy digitaliser nga xam ne lépp day nekk dans la transparence 100% des recettes mu delluwaat incha allah ci waa yëmbal dum noonu ma bëggoon tam def quelques annonces rek ne tey ba la sunu meeting de clôture incha allah ci terrain naataange mais avant dinañ def caravane bu fi jógee ay 14 heures yooyu dem ba naataange ñu def sunu meeting mu nice incha allah ci jàmm ñu wax fa liñ fay wax xamal askan bi li nga xam ne mooy sunu programme expliquer lépp sant tam ñi nga xam ne jàppale nañu ci campagne bi mooy population bi militants yeeg ak ñi nekkul militant ak leaders yi responsable politique ak ñëpp daal ñi nga xam ne jàpp nañ ci. suba ci aljuma nag incha allah takkusaan suñu jullee takkusaan ba pare dina remettre chèque boo xam ne président moo ko jagleel mosquée Laayeen bi nekk ci yëmbal te ñu bëgg mu nekk mosquée département Kër Massar macha allah chèque bu duuf la. dinañ dem remettre chèque boobu benn cérémonie foofu incha allah ak yeneen dimbal yi nga xam ne tam ñeneen bëgg nañ aussi ñu jàppale aussi sunu mosquée boobu. man en tant que maire nag soxlawuma dara ci mairie ñi ma àndal soxlawuñ dara du salaire du carburant du oto du essence du dara képp tam ku ma nekk sama cabinet tam nga may liggéeyal directement naa wut feneen fu ñu la fayee fudul ci budget mairie lépp ñu delloo ko ci askan bi lépp askan bi utiliser ko. pour seen bopp te budget d'investissement incha allah mooy avant sama 5 ans yi di jeex budget investissement dina ëpp fuuf budget fonctionnement tey nag téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yëpp fonctionnement la mooy da ngay fay salaire maire bi fi nekk otom essence am ñu koy liggéeyal ci cabinet nangam et cetera loolu yëpp fonctionnement la ñun bëgg nañ nag ñun loolu dañ koy jaglelaat population bi soxlawul ko donc investissement dina ëpp fonctionnement fuuf balaa sama mandat bi di jeex peut-être même sur les 2 premières années foofu incha allah ndaxte investissement bi ñu war a def fii dafa rëy assainissement bi rek ay milliards la soo jëlee itam centre de formation bi et cetera ay milliards la dans le cadre partenariat nag avec état bi lëkkaloo aussi ak yeneen partenaires yi. ma bëgg nag aussi ne février mars incha allah su ñu amee ndam dimanche bi
liggéey bi dañ ko tàmbali ci saa si tàmbali naa ko sax balaa sax ñu nuy fal parce que am naa ci yaakaar macha allah mais février dinañ commencé def lampadaire yi ci yëmbal dina fi ñëw parce que wuti naa ay lampadaire pour Sénégal njaay yëpp yëmbal tam dina ci am wàllam comme toutes les communes dinañ ci am seen wàll incha allah man maa dama wuti saytu xaalis boobu wuti ko président moom ma dénkoon mission boobu comme nu ma dénkee mission wuti alal indi ci réew mi pour financer ay projet donc projet boo gis ñu financer coopération ñun ñoo ko fi indi ci Sénégal macha allah. léegi nag li ma bëggoon wax aussi mooy route des Niayes itam dañ ko démarrer travaux yi ci mois de février bi mois de mars incha allah au plus tard mais yaakaar naa ni février war na mun a commencer route des Niayes ak yeneen tali yi nga xam ne ci biir yëmbal la nekk projet route des Niayes la juróom fukki milliards la ak juróom-ñett te président mayoon ko banlieue bi may ko yëmbal ndaxte tali boobu day jógee Liberté 6 dem ba Kër Massar jaar fii ci yëmbal incha allah donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant vraiment population yëpp ci li nu dalal parce que dugg nañ ci kër yi fu ne ruq yi dugg nañ fa mbedd yu mag yi ak fu ne ci yëmbal daal dugg nañ fa waxtaan ak askan bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant askan bi yëpp ci li nu dalal ci seeni ay kër di leen ci gërëm di leen sant ne di leen jox rendez-vous nag incha allah ci programme tey bi mooy meeting de clôture caravane suba tam ci Layeen ak incha allah ci élection yi ñëpp voté si jàmm teel a voté amul xuloo amul xiiroo amul ŋaayoo da ngay yeew suba teel sangu ba set dem sa centre voté tranquillement y a pas d'histoire nga dem ñibbi sa kër toog xaar sa résultat te am naa ci yaakaar tam à midi incha allah résultat yi dañ commencé xam que ne yëmbal choisir na yëmbal bu bees choisir na nag changement comme ni mu koy waxee rek midi keng mairie keng